ndax kenn ku ne xam na ne xasida moom mooy alxuraan rek wallaahi dëgg la Sëriñ Tuubaa moom waxut lu dul alxuraan bindut lu dul alxuraan it lépp loo xamante ni bii ne wax na ko rek alxuraan la moom ndax bañ na ko ba bi nga xamante ni bii ne mi ngi ci tukkeem boobu bi ñu koy wax naan kon sab àndandoo dafa wax ni rafiin yi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduuru waxaat ne najaaniyal munsilu bil qur'an xataa xadawta mawrida samaan moom li mu tagg alxuraan ak ni mu waxee ci alxuraan kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin na war a sarxawal xarba maam Sëñ Tuubaa lépp da koo tëgg muy alxuraan kon xasidaam yi léppam alxuraan la kon dama lay dellu siwaatal ci li nga wax ne léegi rek bu am murit yaakaar ne moom dong moo ko moom waaye muy murit muy tijaan képp ku ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammad rasulullahi rek ca nga bokk ndax doo ma ne yow ab tijaan nga waxoo waxee alxuraan mënul nag te alxuraan bii Sëñ Tuubaa xasida yi mu tëgg yëpp alxuraan la moom xasida yi mu tëgg yëpp matxu nabi la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diwaanu salabaat yi nga xamante ni bii ne yëpp loolu la def kon nun li nu war moom mooy nun ñëpp nu bokk ci góorgóorlu moo xam ku di tiijaan kuy murit kuy xaadir kuy laayeen na nga xam ne bis bii ñoo ngi la ciy woo te ñëpp rek nañ ci bokk góorgóorlu def ci seen kéemtalaay kattan te li wér mooy wax nga ko léegi ci sa njëlbeen di wax mooy mbir mi buñ ci jàppee dina dem buñ ci jàpp dina dem wallaahi nan ci fexee teg loxo ngir rafet ci rek moo am solo waaye li wér mooy wallaahi wal quraan waxan naa ko surne xasida daaw defe naa archive yi gambien yi bu ko génnewaatee mi ngi ci biir moom laay waxaat ren ji aussi ku yaboo jéem cee jàpp ndax ku ci jàpp dina dem ku ci jàpp dina dem jàpp ci nag teg sa loxo bi muy saf-sag daa gën a wér wallaahi dëgg la te nun nu bañ a teg ci sunu bopp bii ne nun maanaam danoo war a sonn déedéet nun loolu buñ ko yaakaar yi sax dañuy nax suñu bopp nun moom ala kulli alin rek lu jee rek leen ñëw yaa ngi nii tey yaa ngi sorne xasida boo demaatee tuuti tabaski ngi ñëw ci sa kaw bala muy mat maanaam 20 jours yaa ngi tabaski boo génnee tabaski fii mu nekk nii màggal ak Tuubaa nga taxaw di la xaar nga génn màggal gàmmoo ngi taxaw di la xaar événement yi nii lay ñëw nga xamante ni bii ne maanaam du taxaw mukk incessamment lay def rek nii lay demee moom kon nun nanuy ñaan yàlla sunu borom defal nu tawfeex ak xéewal te nag nàmm sunu xol yi ba nga xamante ni bii ne dara du ci nekk lu mooy liggéeyal seen loolu rek mooy li am solo li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu programme bi comme noonu nga ko laaje xam naa wàllu defe naa ku mel ni sëñ Maam Thierno Amar ak sëñ Bamba ñoom ñoo jiite sax fànn googu waaye nag xam naa pour boroseel la ci tuuti rek li wér daay li nga xamante ne bii ne moo ci gën a am solo daal mooy suba teel gi moom saa bu ñu ñëwee dinañu fexe ndékki yi comme noonu ñi nga xamante ni bii ne ñoom waa maanaam xitma ñoom ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñooñu moom dama leen di wax ni yéenay sama jëwriñ man ndeysaan ndax ñooñu li ñuy daj sëñ Babacar dañoo leen a war di delloo njukkal ñoom wallaay lépp ñoom fu ma toll dama leen koy wax bañ naa ko ba fi mu ne nit ñi dañuy wax ne bàyyi laat moo leen di défendre pourtant défendre ma leen xam nga lan moo xew waa sëñ Babacar tey jii maanaam tey bi may ñëw nii mbub mu rafet laa sol parfum bii may xëy pourtant daa neex lool demal suba yow wala ginnaaw suba ca waañoo fa ñu nekk ñoom wallaahi ñoom lu ñuy xëy wax la ko wax duñu sangu taluñoo sangu wallaay ndeysaan ñetti fan yi nga xamante ni bii ni mooy doonam événement taluñu cee sangu taluñoo lekk taluñoo naan bëgg rek maanaam biiri jaam ñi fees ngir maanaam ñu mën a doxal liggéey bi ni nga xam ne lañ koy liggéey duñu nelaw duñu nangam ak nangam te pourtant liste yii tey boo ko xoolee kenn mënu leen ci kon ñooñu rek war nañ ñoo soññaat nun ñi nga xamante ni bii ni ñoo nekk seen ginnaaw nun nu war a mën a góorgóorlu sunu kemtalaay kàttan ba saa bu nepp événement ñëw na rek maanaam beneen affaire lay doon barki sëñ Tuubaa démb rek damaa jàkkaar biig ci guddi rek sëñ Mara Baye Fall ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax fekk kii Daaru Salaam bi ñu demoon foofu doon wàcce kaamil maam daf ma nuyu rek sama adduna sépp day tukki moom nga xam ne fu ñu toll ñi ngi ci kër ñoom fu ñu toll ñi ngi ci fexey bis boobu jag kon loolu nun bu ndey gor wala nu di jullit war na noo mën a góorlu nun seen kemtalaay kàttan aussi ba nga xamante ni bii ni bis bii waruñu nu koo gën a bëgg naw nga dem ci wàllu xasida wi ñi nga xamante ne bii ne ñoo fa nekk aussi yendaltunu fanaantul bés bu yàlla sàkk ñi ngi dox di répété rek ñoom lan la ñu bëgg moom mooy def benn prestation boo xamante ne bii ne surtout fii nga xam ne fi la àdduna toll ak réseaux sociaux yi prestation bi ñuy def ñoom nga xam ne ku leen di xool àdduna sépp dañ leen di naw wallaay dëgg la te loolu it lañ ci buy ub làmb moom ni ma koy waxee rek des ko yëgi sa bëri dañ koy préparer avant ñooñu ñëpp ci loolu la ñu nekk kon nu góorgóorlu ci te xam ne bis ba insha allahu taala saa bu ñu xëyee ba joxe xéwal yi dañuy wëlbatiku rek daal dugg ci programme bi xam naa programme bi li ma neex léegi du ma ci mën a xuus lool waaye ku mel ni xam naa sëñ Baye Cheikh Jenn wala sëñ Bamba ak sëñ Maam Thierno Amar ñoom xam naa ñooy gën a maîtriser googu fànn
ñu waaye daal li wér mooy xam naa ne daal suba gi moom lay commencé ànd ak moom ba jant bi sonal insha allahu taala tey ñaan yàlla ci barki Serigne Touba yàlla nañ dajëm ngërëmal Serigne bi te yàlla defal nu ci tawfeex xéewal Serigne Touba teg nu loxo ba ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee amiin ko nu koy suñu jox amiin Cheikh Abdoul Ahad